salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen dina ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal jox ne seen bët suñu mbégte jëm seen nopp suñu bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñu farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal am gan gu bees tax boo xam ne que mosul jaar tegtal ñu xam ba xam nag buñ ko invité tegtal ba pare daf fi war a dëkk jaar wala waratu fi jaar wala daf fi war a jaar ndànk-ndànk loolu yéen ñi nga xam ne que yéen lay seet yéen a koy seet si ak di jëflante ak moom ci faj ak ñaan atte bi foofu lay tukkee ci yéen lay neex kon nag gan gi nag boo dajee ak moom Touba bu la laajul yaay kan rek warul laaj mooy kan ndax mii ne na Touba Madiana ba mu dëgër mu teel boppam ba ku fa dugg di seetu sëriñ moom ngay seet mu mii ne Nord Foire tamit ba mu dëgër ba ku fa dugg di seetu sëriñ moom ngay seet waaye nag balaa ngay dem tëb dubali Nord Foire wala nga tëb dubali Madiana numéro yi ci écran bi ci ngay woote ba pare ba mu ne la fii laa nekk ndax fi mu bëgg di nekk ndax yàlla rek mën a nekk fu ne ba mu ne la fii la nekk nga dir ko soxla lu mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam ne tëliwu dara te mën na lépp gan gi nag mi ngi tudd Trondo xalif général bu am fulla boobu baax nga xam ne que day waxi dëgg yàlla na ko yàlla fayal sëñ Abdoulaye Mbacke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te aar njabootam yépp ñu jël ay jikko bu baax a baax gan gi mu ngi tudd Sëriñ Abdoulaye Gaye mais da nga bindal ci écran bi sëñ Abdoulaye borom iraada sëñ Abdoulaye iraada yaa ngi ci Tektal TV sa télé ak émission Tektal sa émission loolu nuyu àdduna wër nga këpp bi lay seetal auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa bi kalaami wa bil isharati ihdil muridin yatlubul inaara rabbi sali sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli sëñ Cheikh ñoo ngi lay fay nuyu bu baax di nuyu mboolem Sénégal yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di jaajëfal mboolem ñu jëflante ñëpp partout dans le monde ba seen seqew jotaayu xam-xam bi insha allah taala sëñ Abdoulaye Gaye ñuy wax sëñ Abdoulaye iraada mooy lan ku ko xamul dégg ñu naan borom iraada ak sëñ Abdoulaye iraada mooy lan. waaw loolu moom waxoon naa ci ni sax dootuma ci leeralati ndax laaj nañ ma ko. du benn du ñaar. waaye nag comme dañuy gan ci bërëb bi. te xëy na am na ñu ni gis ñoo xam te ni gisuñu woon. dina aja tamit ñu leeral ko. iraada dafa bokk ci sifaawullahi maanaam turu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. léegi nag bi nekkee ci daara ji di sàkku xam-xam. yàlla daf noo dénkoon ñu mën a mokkal lool macha allah. ñun doon jànganoon nag ñu nu wooyee iraada mooy borom nammeel gi parce que moom borom nammeel gi waaw nammeel ku ne xam ne suñu borom rek ko moom waaye nag am na ci jaam yàlla yi ñoo xam te ne yàlla wàcce na ci seen jëmm ak nammeel moo xam lu ñuy jëf ñu am ci ak may moo xam lu ñuy def ñu am ci ak may foofu la tur wi jógee di law ba bi nekkee ay mag yàlla dogal ñuy gëstu xam-xam ba tey ñuy ñaan ci asrar jël tur boobu mu xam ne lu baax la ñu dàkkantale ko suñu bopp di ko doxee doxe bi ñu koy doxee nag tur boobu yàlla mu ngi dimbale ci wuy si gi mu wuy si aju yi nit ñi saa yu yàlla dogalee mu ñëw si ñun ñu mën koo saafara suñu kat lay gàttal waaw foofu la tur jóge yow bu ma la déggee wàllum faj ak ñaan nga xam ne ku ne ngi ci lu ne ngi ci maanaam ku ne ngi ci biir lu ne ngi ci biir maanaam yow ñu bëgg a xam ba xam dangaa bëgg a faj di faj rek te yàlla tax wala dangaa gis ñëpp di faj nga ne xaaral nga dugg ci wala loo dond la wala loo jàng la wala lu la yàlla may la wala aw fit la wala da ngay wut xaalis yi ma wax yëpp bépp bu ne am na ci sëriñ si yow ban nga ci loo ci dugg. waaw li ma njëkkee mooy wut xaalis boobu laay njëkkee tontu. wut xaalis. waaw bu doon dañuy wut xaalis la. ay ndaw lan am nañ kàttan pour mën a liggéey. def naa mën nañ ko wute leneen. bu doon xaalis rek nu ñoo am nañ xam-xam. mën a dem ci école yu mag wala ci daara yu mag toog fa di jàngale ñu ni fay. xaalis tax noo jóg. bu dee ci wàllum doonoo nag. képp ku nu xam fay bi est-ce que tax na ko dem. non ñun am nañ leneen boo mokkal na alxuraan. jàng xam-xam diine. jàngaat yeneen xam-xam yoo am nañ ci ay diplôme. yoo xam te ne mën nañoo jàng ci école yu mag yi mën nañ ci jàngal. di fay ay institut yëpp nga dem di fa liggéey. fépp mën na fay jàng parce que ci réew yooyu yàlla dogoon ñu dem fa jàngi ci xam-xam. ba ñëwaat fii ci biir réew mi. bu dee ci wàllum ndono damay wax ni. nit ki bàyyi mën naa nekk policier. te bu màggee du nekk policier. faaw da ngay jaar ci yoon woo ngir mën koo doon. kon ndono gi sax duñ ci ñëw donte am na si ñu waaye duñ ci ñëw li ñu ñëw mooy. xam-xam la rek boo xamante ni dañoo jàng ci alxuraan xam ko.
ndax yàlla moo wax ci alxuraan ne maa farratnaa fii kitaabi min shay'in lépp loo xamante ne njariñ la ci doomu aadama bi yàlla na ko rafetal ci alxuraan bi ñu ko xamee pare nag ñu dem gëstu ci xam-xam asraar gëstu gi ñu gëstu nag moo tax tey ji ñu mën ciy def mën ciy dindi mais bu fekkoon ne alal rek ñu ci bàyyi kon ñu seeti leneen waaw xam-xam la boo xamante ne lu wér la ñu xam ko di jëfal nit ñi te nit ñi ci jëfal xam na ne lii lu wér la waaw loolu tax ñu nekk ci di ko def liggéey boo xam ne daal ak jaam yàlla lañ ci jiital njëkk alal ji ci yow ku bëggoon xam yaay kan foo bokk ak foo cosaanu ak foo jànge man moom maay kan kenn du ko laaj ci réew mi yaay kan waaw maay kan moom kenn du ko laaj ci réew mi ndax képp koo xamante ni neen koy faral di waxee na mën nañu jégal ci kàddu gi lépp lu baax ci réew mi man foofu la bokk foofu nga bokk waaw man maa ngi nekk sërub sëñ Kabbu Balla Yacine sëñ Kabbu Balla Yacine waaw dëkk Kabbu Gay waaw di mbokkum waa Touba ak mbokkum réew mi waaw man doonuma nit koo xamante ni ci réew mi dañ may nattable ci dara fi ma bokk nit ñi xam na ko samay maam alxuraan def lañ ci daan def ak di dindi ñëpp xam na leen ci loolu lañ juddu ci loolu lañ nu yar ba tey ji ñu toll fi ñu toll te métier bi ñu nekkit amul kenn kuñ ciy ñe dug ragal yàlla dug def dug dindi waaw kon daal foo toj nag bari fi ma toj bu dee waa cadre toj yooyu mën naa bari résultat moom doo fi nekk dox ndax ñaan moom lépp day secret moo tax doo mën a wax ni lii wala laa waaye li am solo mooy nit ñu ni seetaan te xam nu te jëflante ñun xam nañ bu baax ni seeti Sëñ Abdou Lahad bokkut ak seeti keneen waaw te buñ jógee fii it dinañ fi toogaat ci kàttanu yàlla ndax li yàgg nañ ko waaj te suñu temps ak jot mayuñu ko woon tey la ko yàlla dogal buñ fi jógee li ñu lay wax dina gën a leer ci sa bopp donte am na loo xam ci ñun jeex na kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ñuy daal sëñ Abdou Lahad Irada ñu bind sëñ Abdou Lahad Gaye Irada wala ñu bind sëñ Abdou Lahad borom Irada bu la ci gënal loo ci bind baax na bu la ci gënal waxal bi la gënal rek ñu bind ko Tektal ci dañ bind borom Irada kon bindal ma sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada waaw nga bind ko sëñ Abdou Lahad Gaye dafa 77 845 83 05 77 845 83 05 numéro bi nag yow mën naa jàpp ne am na WhatsApp yow mi nekk bitim réew wooteel boo wala nga def vocal bu leen ko def vocal 10 minutes nag pour mu déglu ko day avance rek naan loo waxati ni fekk comprendre da ngay tënk rek sa àdduna yëpp xajul ci benn vocal yow mi nekk ci réew mi tamit woo ko rek appel normal ngeen bàyyi WhatsApp bi ñëwee ak yooyu beneen bi 77 381 10 15 77 381 10 15 sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada nekk ci Touba Madiana ak Nord Foire nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewu dara te mën na lépp ku la bëggoon a fekk ci Touba ci Madiana boo ko doon tegtal nan lay ñëwee bu ak si boppam. waaw boo wootee ci numéro yi rek da nga am ñoo jot ñi nga jot des na la tegtal. boo ñëwee ci Madiana ci mbaar yi. waaw boo wootee rek des na la tegtal ba nga mën a ñëw ci kër gi. mais tëb rek jubali Nord Foire la la woo ba xam foo nekk. day xam nga mën nañu nekk Madiana mën nañu nekk Dakar yenn saa yi ci comme nit ñi soxla nu fi wala ñu nekk Kàbbu wala ñu nekk feneen fii nekk day bari li am solo rek mooy saa yu wote ci numéro bi da nga jot ndaw loo xamante ni dina la tegtal comme turu émission bi yoon wi ngay jaar ngir ba mën a ñëw ci ñun insha allah rabbi insha allah waaw baax na kon sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada dégg ngeen ko nga woote ci appel normal kii yow mi nekk ci réew mi bitum réew nag WhatsApp bi comme looloo fi am ngeen kii ko sëñ Abdou Lahad yow dama gis nga naw sa seet lool wóolu sa bopp ci seet lool te nit ñi tamit seet mooy saaru éliminatoire ñaan maanaam boo qualifié wul rek qualifié wu boo seetalee nit mu réussir lu ci ëpp mën na la doyloo ci ñaan am na ñoo xam ne que man seeni seet nag wax dëgg yàlla man mii mën naa ko yaa ngi yaakaar muy tas yaa ngi ciy mbir ku gàtt kii kan la yaa ngi jàpp yoon est-ce que comme laa wax loo am du daje mënoo téye xaalis est-ce que comme laa wax bu dee jigéen la ñu ne ko ñi la bëgg góor ñi la bu dee góor la ñu ne ko jigéen ñi la gën a bëgg dafa am seet yoo xam ne man mii bu ma góorgóorloo tuuti mën naa ko quoi waxuma yu làmb tooy ak yaa ngi lijjanti kayit photocopie carte d'identité wala policier jàpp la nga lijjanti sa permis sax yooyu yëpp lijjanti kayit yi comme naan yooyu yëpp seet yomb yooyu seet yu dëgër yoo xam ne que ana diw nangam ak nangam wax ko li passé li toll li mu ñëw sa seet laa bëgg a xam yaa ngi final coupe du monde wala final ligue des champions wala final coupe Cabral
waaw loolu moom question la boo xam te ne da nga koy laaj ñu tontu la te rek comme suñu kam kàttan. seet gi ni seet moom seet la goo xam ni. mbir la moo xam te ne mu leer la ci nit ñi. ndax comme ni nga ko waxee rek xam nga nit ki yaa ngi yaakaar mu tas. ku weexee ku ñuul ki yooyu du ak seet du xam-xam. seet gi ni seet nag bu doon ni émission bi nit ñi dañuy woote wala nit di dugg di wax. nit dina fi dugg fu ne ci àdduna. wax nañ ne la sëriñ bi ku mën a seet la. te lu lay wax lu wér la. waaw seet gi àgg na ba ci football bi ñu doon football bu yàggul rek. leeral naa ci benn site internet wax ko ni ko. Sénégal bu dajeeg nangam nii lay dem bu dajeeg nangam nii lay dem te la ma waxoon noonu la am Sénégal yëpp te nga seen bët te loolu mu ngi ci internet bi. te bari na sama mbokk sëriñ yu ci jaar. te léegi fi mu ne ma laaj luy ñëw ko Sénégal est-ce que ñaari match yi nu muy def. waaw xam nga dama ne la. Sénégal bi jàll. waaw Coupe d'Afrique bi. wax naa ci loo xamante ne. ñëwagutoon. te bi ma ko waxee ni ma ko waxee noonu la amee. waaw léegi moo tax bëgg laa laaj lu ñëwagul nga wax ko noo xam ne. waaw da nga may déglu baax dama lay leeral. da ngay déglu ma wax la dama lay leeral ci seet gi pare. xam nga seet daa bëri ay façon yu bëri te bokkul. ndax bu dee jamono Yonent sallallahu alayhi wasallam daana seet ci ñetti wërngal yoo xam te ni. boo yëngalee mu taxaw ci al aana. mooy boo doon jàpp yoon di tukki mën ngaa dem. bu taxawee ci annaahi mooy bul dem baaxul. bu taxawee ci al mutarabis mooy muñal ba beneen yoon. moo tax alxuraan bi mu dikkee mu dàq loolu Yonent bi dàq loolu. te it am na beneen seet bu ñu daan seet ci alxuraan ndax boo nee ci alxuraan wax naan fa man yastami' al-aana yajid lahu shihaban rasadan. am na ci seet yoo xam ne dalay jox lu positif bu subaa mu jox lu négatif. ñun yoruñu seet googu. seet gi ñor nag bokk na ci li Yonent bi digle woon ñu koy def. muy listixaar déedéet. listixaar la ñuy def. mu dëppook alxuraan dëppook sunna. ndax alxuraan dafa wax ne wa bil ashaarihim yastaghfiruun wa fii amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahruum. yàlla nee na am na ci heure boo xam te ne loo ko ci laaj mu wan la ko loo ko ci ñaan mu may la. yaa ngi may dégg baax li ma wax. maa ngi dégg baax. boogu nag lañuy seetal nit ki ba wax ko mbiram fi mu toll. ak li mu passé ak li war a jëm ci kanamam te mu ko waxee dara du ci dem. te ki mu koy wax fi mu ko waxee day mel ni. ñun dañoo dëkk ak moom wala ñu xam ko. te fekk demul noonu xam-xam rek la. loolu mooy li gën a tudd tur wala du tudd tur. bu ko aajee ndax kenn ku ci nekk ak li leen gis yow. bu aajee tudd tur des na leen diw sàngam. ngay defal nangam diw sàngam mais bu ko aajee du ko def. li ci ëpp sax loolu duñ ko def ndax dañ cee amoon ay bis yoo xamante ni. ci suñu ginnaaw boobu gënoo nekk gone. moo taxoon ñu bàyyi ko waaye mbir day toll foo xamante ni tamit du jaxas sax xam nga dëgg moom mooy li wér. ndax alxaqu saabit wa amal baatil. wa in alaa fasaahiqun wa saabit suñu tubaab dëgg mooy sax lu dëgg lu mu kawee kaw yàgg suufam la jëm. loolu rek mooy l'essentiel bi mais comme léegi am nañ ci xam-xam bu gën a yaatu bi ñu amoon. dina nekk ay mag. faaw ñu doxal ci noo xamante ni nit ki na mën a gis boppam sëñ bi gis boppam. te jafe-jafe du am. waaw loolu rek la seet moom képp koo xamante ni itteel na la ba nga jokkoo ñun. des na la leeral ci sa mbir lu leer nañ loo xamante ni dundee la lu ñuul wala lu weex wala lu xonq wala lu ñuul. loolu moom yàlla lañ ko seeral. seet bu bokkut ak làmbatu la. déedéet loolu lu wér la. lu wér la amul kon mos naa seetal nit ba pare mu ne wuu sëñ bi ni nga waxee woon ak ni nga ma convaincre ma yaakaar ne yow kenn mais li nga ma wax de moom mel na ku tàyyeel daal loolu mos. maanaam mosuma seetal nit. te li ma ko wax amul mustam ci àdduna. ci tara laa toog di wax yàlla laa ko seeral. mustam ci àdduna. seet moom képp ku ma ko defal. waaw dinaa la ñaanal. di nga ko def loolu moom lu wér la moom. waaw. barke Rasul léegi yow sa seet li mu bëgg a xam yow wax ci lii ñëw xam nga nit ki léeg-léeg boo ko waxee lu ñëwagul mën na koy weddi. maanaam bu doonee lu neex mën nay xel ñaar. xam nit ñi tamit am ñoo xam ne bëgg lu neex am ñoo xam ne tamit bëgguñu lu metti. seetkat yi tamit parfois dañuy wax nit ki lu metti ne ko jógal sa bopp. pour mu xaw a tiit tuuti. ñu wax ko lu neex. ne ko lii moom faaw nga jóg ci pour man ci jot. bu ko def faaw mu tiit fii di rêve fee. léegi moo tax mu bëgg xam yow jëmm sa seet li passé ak lii ñëw ak li mu toll fan moo ci gën a doon sa point fort. liñ toll nii. ak lii ñëw lépp sama point fort la. ndax loolu na nit ñi xam ne nag du li ñuy wax du ak ndamu. ndax wa maa ya'lamul ghayba illa llaahi li war a xew suba. yàlla rek moo ko xam. yàlla rek moo ko xam. waaye nag ci biir xam nga ko nag yàlla am na ñu xamal ci jaam yi loo xamante ni. bari na ñu ko tële. kon wax gi ñu koy wax du ak ndamu du dara lu nu jàngal xam ko rek. ku bëgg seet bind na joxe naa numéro bi léegi de bindal naa la waxal naa la ko mi noonu ci écran ñu bind. bind bi dijji na leer na waaw seet lu nu jàng la xam ko. du ko def du ndamu du dara li ci ñëw li ci kanam ak li ci ginnaaw rek a ci am. waaw moo ngi mel ni nit ki nga xamante ni dafa am xam-xam ci métier am. di ko doxal ni mu ko war a doxalee. te saa yu ko jëfalee nit ki gis ko noonu donc xam-xam bi demee du dara. ñi ciy wax te li ñu wax du am. danoo xamul li ñu wax rek. waaye saa yoo xamee li nga wax loo ci wax lu leeral doon te lu wér la doon. léegi Sénégal Égypte nag. waaw donc Sénégal Égypte mën naa laa wax ne la. waaw nii lay demee. nii lay demee waaye comme des na ay bis ci kanam. non waaw da nga ma dig rek. comme des na ay bis ci kanam. waaw te lii du jaar.
des na ñëwaat fii leeral loolu ba mu leer nañ. mais xam nga tey instant bi jàpp nga ko boo ñëwoon wax xam nga fii ngay waxee nii fii mooy Tektal TV. mais il faut que ñu xam ni. tooguñu fi ngir ndamu ne. ngir ndamu ne dañoo xamal dara yàlla rek moo xam. waaw non boo demoon allé da ngay jël ma wax la suñu sax li taxul ma wax loolu li jàll. waaw mooy damaa gis sëriñ su bëree bëri. issue ci benn affaire. te Sénégal yëpp weddi leen ni sëriñ si xamul dara rawatina ñiy génn di wax ay vidéo di wax ci internet wala télévision. ci loolu laa sukkandikoon rek génn pour leeral benn mbir bu gàtt rek. pour xam ne ñaan. fam ne ko ba léegi am na fa. te du fa jug. mais nekkul ni loolu day dëkkee di ko wax saa su ci nekk. léegi mën naa la laaj beneen Italie ak Portugal nu mu demee ko. Italie ku ci dem coupe du monde rek li mu gàtt. non dégg nga li ma la wax. dama ne la li jàll laa. ñu wax ci yàlla ànd ak ñun. loolu jàll na. saa yu war a waxaat ci kanam bi ñëwagul. des na ci leer laa te buñ ci leer laa te noonu la yàlla di ànd ak ñun. dama la wax ne li ñuy leeral. du dañ koy ndamoo ngir xam ko. man dama laa bàyyi ba ci biir émission bi daal au lieu que ngay wax te seeta góor non non pas mën naa koo seet fi ma toog parce que loolu ci mënu jum lañ koy seet rek mën naa koo seet fi ma toog. ay chiffres dong la. waaw mais dama ne la dafa am na sëriñ si ngeen bàyyi xel tamit am na site internet yoo xam ne que wax dëgg yàlla war nañu seetaat seen liggéey ñoom ak yenn sëriñ si. dañ bàyyi ba match am wala ba mbër bi daal am na nu muy demee sax soit kër sëñ ba la ni seetaanee làmb ja wala dafa di seetaanee match bi bu kee ñu dóor vidéo bi ay 22h ñu gaaw dugal ko mu tas ci TikTok bi yooyu ñu naan waa sëñ bi waxoon na lii. gis nga man nga ne Sénégal ay gagné mu gagné nga ne Balla Gaye daal wala Modou Lo daal mu daan nga ne asamaan suba day taw mu taw man yooyu yëpp sama yoon nekku ci xam nga lan laa soxla ki am jàngoro mu wér ki am soxla mu faju ay miracle ak yooyu yëpp ay créer ay luy jommalaat ak ay ray ak ay rendeek yooyu yëpp suñu yoon nekku ci ñun daal xam na lan soxla jàngoro mu wér soxla mu faju sëriñ bu def résultat continuer ku ko deful nag wàcc ci 2e division mais ay am ak sëriñu courtier sax bëgg naa demal yaa ngi sonn pour nit ñi am résultat mais li may bañ daal xeetu tappale ay di waxoon na kooku ay nangam nangam fekk bi muy wax match ba jeex na ba pare yooyu mooy loolu góorgóor leen ci résultat de billaay sëriñ bu ci nekk ci dëgg bul àdduna bi doon wedd yëpp ci kaw yow da ngay am li nga bëgg ak jàmm ak salaam dem man ñett yem ci man ñeent yem ci man benn yem ci ku mënul nga jàng barke rasulullah man Cheikh Anta Babou sax koy mi ngi tisali ci wax ji noonu defi leen résultat sëriñ si yor xam-xam tamit toog ne tekk génn leen wax doo toog naan waaye diw li man nangam ak nangam toog fi nga toog gis nga noppi ci loo war a wax lu yàqu yow la wax ci loo war a noppi lu yàqu yow la ñun nag defara ñu tax a jóg kon daal seet moom masha Allah ba seet bi doo ci laxas jaar prix bu saf-saf xam na wala day prix bi moom ñëpp xam na ko moom prix bi moom mu yokk amu wàññi moom yow li ñu xam na ko ñoom xam nañ ko ñoom parce que li ma war lambatu ma ko moo tax it yombaluma ko kenn yombaloo ko kenn waaw ku jàpp ndaa yombi jur ngay woote moom kon lu ma koy wax mu leer nañ moom léegi tamit ci biir seet ab ak sëriñ dafa am ñaar yu ci nekk léeg-léeg client bi bu jékkee-jékk woo la pour seet loola nga ne ko dugalal xaalis ba pare dafay xaw a nuru tuuti xeetu bëggee daal day nuru ne fii kóllëre mënu fa am léegi tamit boo fa jaayee kóllëre seetal ko pare pour mu dugal ko bu doonee nit yu jubadi yooyu dañuy jaara fa raar bàyyi la noonu yàq sa temps ci nen kon man dama d'accord ci boo ñëw ci boutique di jënd sax man nga ne pardon jaay ma teg xaalis bi moom mu jaay la wala nga jox xaalis bi ak yu mel noonu loolu moom nit ki la woo ak doy gum la doy ak yow mi mu woo ak melokaan bi boobu moom moo xam mais sa seet man daal en tout cas li ma ëppal solo mooy ki lay seetloo na ci gis lu kawe njort te dig nga mën a di nga fi toogaat ak i résultats yu extraordinaire kon waa adduna bi ngi lay seetal du yaa ngi fi maa ngi fi dama fi yàlla bàyyi rek yàlla bàyyi fi yàgg fi tëyër seet moom képp ku ma koy defal moom li lay sartoog yow dama koy def pare saa yoo ko defee nag yaanu moom parce que boobaa li ñu seq yow des na ko def mot sëkk insha allah waaw dégg ngeen ko moom nee na daal wàllum seet moom kon seet ñëwoo ci ko yàlla bind ci àdduna bi loolu de ñëwuma ci kenn wax dëgg yàlla déedéet mboolem xam-xam daal bu ñu waxtaanee fii amul ku ma ci ñeemam waaw li ci kanam amul lenn loo mën a wax loo xam mën nga ko wax mu ne heure la bu ñu xoolee ñu ne sëñ Abdoulaye su ma ko mënee wax rek dinaa ko wax comme émission baa ñoo ngi dem su ma ko mënee wax rek dinaa ko wax insha allah sëñ Abdoulaye Gueye borom Irada dégg nga li wax ci seet leer na nañ bu baax a baax sa seet nag kon dafay àgg ji ku bëgg a takk soxna ku bëgg a jënd kër ku bëgg yooyu yëpp di ko xool am lu ci xel ñaar waaw xam nga takk soxna dañ koy seet mais pas ay listixaar yooyu loolu ay chiffre la rek chiffre bi moo lay wan ne la baax na chiffre bi moo lay wan ne la baaxul après rawaxaan nga xool rek ba xam ànd na yooyu ñëpp ko mën loolu mën nañ ko bañee sax fayu nit moom mën nañ ko def yàlla tax bu dee seet ci kër nit da ko war def kër kenn ci dugg te seetoo ko même këru loyaas yi sax kër fu mu mën a doon nit bu fay dem daa war a xool ba xam ndax jub na ci moom jubal ci moom lu yëg yëpp a ci am oto boo koy jënd nga ko war a xool ak fas boo koy jënd nga ko war a xool
moto sax boo ko jënd ko war a xool ndax baax na ci wala déet. waaw parce que gis naa benn waay boo xam dafa jëndoon moto après am ci jafe-jafe. waaw loolu moom mooy li wér. képp koo xam day dugg ci yi ma la wax. te xool gaas gu baax na. mu ngi ci musiba. mu ngi ci musiba waaw. léegi nag ngay wax ñi nga xam bu ñu waaj a takk jabar nag lu ci ëpp bu ñu bëgg benn xale dañ koy nëbb bu demee ba jege bu mbëggeelu indo bi dugg leen bu ñëwee ci sëriñ nag sëriñ bi ne leen kii jigu leen nag ñu def sëriñ bi noonu léegi yow kon li gën daal mooy nit ki balaa mbëggeel bi sori mu teel a xoollu bu dee moo xale bi jëm nañ fenn muy góorgóorlu bu jëmul fenn nag mën a bu njëkk li amoon mooy nit ki bu la dee tànnal soxna parce que boobu bu njëkk waajur ñooy tànn soxna dañ lay xoolal ki ñu lay tànnal pare yow ba sëriñ bi ànd pare ñu jàpp bis yàbbal la fa nga dem xoole boo demee toog waxtaan ak moom boo fa jógee ba gis ci moom loo doy ñu daal leen di maye mais comme léegi loolu amul tamit ñoo ngi dénk ndaw ñëpp wala mag ñëpp boo képp koo xam ne da ngay wuti ci soxna ki ngay bëgganteel bu sa xel nekkee ci moom li ci njëkk mooy nga xool ko pare boo ko xoolee pare nag ba mu baax lépp lu mu jar nag su boobaa nga def ko waaw ndax dina tax boo liggéey nga dugg ci loo xam ne lu la amal njëriñ la te dugg ci loo xam ne du la gàllankoor waaye topp mbëggeel ba sànq sa bopp amul solo ndax ab sëy moom yii rek am yokk baa wàññi rek yokk moom mooy nga ñàkkoon mu defal alal ju bari wàññi mooy nga waroon dund mu faat la yooyu rek itam mais lan ngay gis ci côté boobu li tax li ci ëpp solo li ci ëpp bu ñu ko seetloo ñu bari seen affaire mën na baax ñu takk ñaareel bu ñu takkee ñaareel soit lu ci ëpp dañuy dem ba rëccu duñ takkee ñaareel soit ñaareel bi mën naa ñëw mel ne lu leen di delloo ginnaaw boobu nag ci saay léeg-léeg am na ñoo xam ne que dañu bëgg a dund VIP boo xam ne ak siwul fa lu mënal loon seen aawo ñu koy jéem a mënal seen ñaareel bu dugal seen bopp ci tooxi doona ci saay loolu mën na daaneel nit indil koy problème mais da ngay seen ñoo xam ne que dañuy dugg ci takk ñaareel buñ bàyyee ñaareel ba dañ fay jaar sax gën a fonk seen aawo ngir erreur xanaa kon léeg-léeg nit ñi dañu dugg ci ñaareel saa ñàkk ko seetlu quoi loolu da koy waral maa ngi saa nit nga am benn soxna bu njëkk aawo comme par exemple aawo sa wërsëg daal di tëju nga amaat benn soxna sa mbir daal ubbeeku loolu mu ngi aju ci tabiya nit ki ak ki ma ànd rek la fii ne mag ñi bu njëkk ab xarit sax dañ koy seet xarit bu dëppoo rek seen tabiya dund xaritoo moom te loolu amatul léegi waaw parce que am na benn mbàkk sama benn xarit mbàkk bu ma doon wax dafa am benn xarit bi dafa amul benn sëfoor bu jub nag deful dara waaye xarit daal seetlu leen daal du delee ànd ak waa ji mënul lijjanti ko mënul lijjanti lu te waa ji deful benn toj nag du xoos oto bi du yàq du décorer du def dara mais bis bi tàqale ko moom rek lu mu lijjanti day sotti kon loolu li ñu doon xeeb ay gàmm loolu waaw sa caméraman yi rek fi ne nii boo leen xooloon ba seen mbir ànd ak ñoom sa mbir dina gën a dox foofu waaw waaw ñun moom suñu mbir ànd moo tax ñuy dem fu déet waxuma la àndul dama ne boo leen xooloon laa ba seen mbir ànd waaw sa mbir dina gën a dox laa dina gën a gën a waaw ba xam waaye ñun moom ñu ngi dem fële ci kaw ci kanam fi ne sama xarit ba ma ànd ne sama mbir moom daa ànd daa ànd waaw moo tax moo tax foo jëm di ko ànd ak moom waaw waaw kon booy lekk bu lu neex sax bàyyi mu njëkk a lekk nga soog a lekk waaw barke Rasul sëñ Abdoulahat Gaye borom Iraada kon dégg ngeen ku bëgg seet nee na nga ñëw ci moom di nga ci am lu kawe njort léegi dama ñëw ci wàllum Effenberg yi ci dëkk bi mooy question bi ñaar laa koy boole mooy damay ñëw ci ku mënul am doom ci wàllum sëy mais balaa ma ci agsi da ngay koo xam ne que sëy daf koo tënk ndax mën nga ko lijjanti mu sëyi ba pare ba Effenberg yi ci dëkk bi wàññeeku jigéen ñu amul borom kër léegi nag nga dugal ci am doom ñi nga xam dañ leen tëkk mënuñu am doom ak ñi nga xam ñi ngi commencé nekk mag mënuñu am doom ñu di leen xas ci kër yi di leen gaaruwaale di leen tuutal xeet googu yëpp laa ñaari question laa leen waaw wàllum ñàkk sëy mooy ku ñàkk kàttan non ñëwagum ci jigéen bu mënul am borom kër jigéen bu mënut am borom kër waaw ku mënut am borom kër waaw loolu moom dañ koy xool rek buñ ko xoolee waaw mën nga am bayre doom borom kër ndax mën nga am bayre téeméeri góor di la bëgg te kenn du la tekk jigéen ñi nga xam ne daa am na lu leen téye ba mu ñëw sëy waaw li leen téye moom lenn doo nga ci bokk mooy cat mbaa rab mbaa ay liggéey te muy gàllankoor ñett yi mooy téye nit du mën a am borom kër ni mu koy téye jigéen ni lay téye góor nga yaakaar ñaawaay bu métti te mënul téye non non am na ñu ñaaw te am borom kër ab sëy du foofu ndax fi ne koo gis lu mu ñaaw am na ko bëgg waaw fi ne nit lu mu rafet am na ñoo xamante ne bëgguñu ko noonu la yàlla doxalee ndax wa shaa an takrahu shay'an wa khayrun lakum wa shaa an tuhibbu shay'an wa sharrun lakum yàlla ne nit ñoo xamante ne dañuy bëgg lu gënul ci ñoom ñoo xam ne bañ lu gën ci ñoom kon ki ñaaw mën na ko bëgg ki rafet mën na ko bañ waaye bu ñu la seetalee dina xam lan mooy sa gàllankoor bu dee daa aajee sarax des na la ko digal nga def ko bu dee aajee ñaan des na la ko digal nga def ko waaye leen lu nit defal
ci fuddan lan la koy defal jox la nga fuddanoo fuddan si balaa ràpp sa loxo bu dee góor da nga am borom kër da nga am soxna bu dee jigéen da nga am borom kër dégg ko kon fuddan bu manqué sa kër nee na éphémère gi ci dëkk bi jéggi leen numéro baa ngi noonu ci écran bi sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada ku bëgg borom kër ak ku bëgg jabar ku bëgg soxna yooyu yëpp boo ñëwee incha allah mu jàpp léegi nag mooy mitaan nag ñaar ñuy sëy nag doom tëlin ñu dugg fu ne di ñaanlu surtout ku góor ki parfois jigéen ñi rek ñooy faju quoi góor ñi tàyyal léeg-léeg tamit jigéen ñi ñu di leen gaarawaale ci kër yi surtout yenn goro yu nga xam ne ko amuñu kersa di leen def loo xam ne dañuy am double métier daal waaw loolu loo ci man léegi nit ki am doom ju tudd sëñ Abdou Lahad Gaye borom waaw loolu moom def nañ ci résistant ba tey comme li ma wax sànq rek benn waxtaan loolu moom yàlla dimbal nañu def nañ ci résistant am nañ ciy turandoo li ñuy wax it duñ ci waat duñ ci génnante waaye yàlla lañ koy seeral waaw non loolu neex na ma quoi parce que gis nga lan la nit boo waxee gëmuñu ko waat tamit jërëtu ko duñ ci génnante loolu yàlla lañ koy seeral ndax fi ne ab sëy doom bénéfice la ci loolu war a fi wax waaw yàlla bi muy digal ab sëy waxul ay doom danoo digal ñu takkante rek ci ku ko man sax kon koo xam te ni munoo ñàkk bañ a am soxna wala nga ñàkk bañ a sëy da ngay wutu ji soxna nekk ak moom ndax li ngeen defee ñaar ak bànneex la ak jaamu yàlla la bu fekkente ne sëy nag yu baree ngi am te ñàkk doom du ci am li ko waral mooy ca départ ba la mooy ñaar ñi sëy seen biddiw andu seen tabion andu seen rawaan andu loolu nag bu amee faaw day amaat yeneen ñaan yu am yoo xamante ni mooy tax doom mën a am yoo xam nag ci ku góor ki lay doon mooy tax doom du mën a am yoo xam ci ku jigéen ki lay doon waaye comme li ma la waxoon rek dëgg-dëgg ñaan day tàmbalee ci ak seet nit ki saa yoo ko xoolee mbiram rek da nga xam lan moo gàllankoor ci loolee su ko dee su boobaa des na la ci ñaanal lan tey ñaan liggéey bi ginnaaw alxuraan ji lay jox nga naan ko ak li nga sangoo juróom-ñaari nen lay doon waaw nga baxal ko ak saafara si ku góor ki lekk ñeent yi ku jigéen ki lekk ñett yi boo ko xasee lekk insha allah rabbi laa wax njëkk boo toog sa soxna dana wax damaa toll ab diggante muy lu wér loo xamante ne moom dañ koy man bu lu neexee nii mën nañ ko garantir léegi bu dee ñoom ñoo xam ne que bitim réew la nekk léegi nen yi comme léegi fu mel ne Amérique defe naa lekk du fa dugg waaw nu muy demee bu dee fu mel Amérique mën na dafa saafara si jox la bàggee nga wut say nen boobu waaw nga baax léegi bu dee koo xam ne que tamit jabar ji mi ngi France même ñu nga dewal fii sax duñ leen joxe nen dañ leen di expliquer nen yi ni wut rek ñoom ñëw ku ñu saafara leen di jox rek moo gën nga yor say nen yi boobu yorul nen waaw parce que nit ñi dafa am ñoo xam ne que tem ñu naan nen fu mu nenoo mooy loolu léegi ki nga xam ne que nag jabar ji wala jëkkër ji kenn ki mën a nekk bitim réew keneen ki nekk fa ne nu muy demee waaw su boobaa kenn ko dañ lay liggéeyal saafara si lay liggéeyal bu àggee nga defe ko ni nga ko war defee mu jaax kii def li mu war def kii def li mu war def parce que comme góor moom ñeent la jigéen ñett kenn ko def saafara rek à part noonu bu ñu ko jëlee ba pare heure bu ñu gisante bu dee toog na déedéet bu fekkente ne nag nit daa nekk fii nit nekk fële waaw munta nekk ñaar ñu nekk ñoom ndax fukki fan ak benn yoo xam da ngay nekk soxna te bis bu ci nekk da nga koy jël noonu la liggéey bi demee kon liggéey bi laajul daas fanaan daal déedéet laajul daas fanaan Modou bi nekk bitim réew jabar nekk Sénégal kii teew mu teew nanam kii di lekk ñuy daas fanaan teew mu teew laaj daas fanaan loolu dama koy xam ne teew mu teew foo waa ji ñëw daal ñu commencé il faut que ngeen nekkee ñaar ndax fukki fan ak benn yoo xam te ne bi sa yéen a bokk fu ngeen fanaan te bu ko yàlla dogalee da ngeen di indi sa yéen ñaar waaw bu ko defee daal ñu am doom ci kàttanu yàlla li ma la jox bu jàllee c'est obligatoire incha allah rabbi da ngeen doom léegi ku jigéen bu dee dafa am ay xeetu fibrome ay kiis ay xeet yooyu nag déggoo mi la wax li may seet su ma ko seetee ba defal yow da ngay seet ba xam ne daal engagé amul ay fibrome yi jeex na waaw jeex na loolu moom jeex na jërëjëf xaaral ma joxaat leen numéro bi Serigne Abdou Lahad Gaye borom Irada bindal maire foofu bu dee mën a bindal boppam waa kër yi ñu bari yi yokk télé bi ñii ngi ci métro bi yokk ko ndax ku bees tax kii nekk Tektal TV di yëngal ñeme ci li mu wax ba question bay daanu réponse ba judd na kooku mooy sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada dafa 77 845 83 05 77 845 83 05 845 le 8 ak 4 ak 5 83 8 ak 3 05 0 ak 5 am na WhatsApp beneen bi 77 381 10 15 77 ñaari 7 381 3 ak 8 ak 1 10 1 ak 0 15 1 ak 5 77 381 10 15 sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada nekk ci Touba Madiana wala Nord Foire nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko léeg-léeg ñu bàyyi yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp yow mi nekk bitim réew di ko woo
munoo ko jot ñi koy woo bari insister yow mi ko vocal tontoogul dolliwaatal bari ndax ñeneen ñi ngi vocal pour sa vocal mën a féete kaw bu baax a baax ngeen ñaan yàlla daal mu defal leen ku ne lu kawe njort ci seen diggante bu baax a baax a baax a baax sëñ Abdoulaye Gaye borom Irada sëñ Abdoulaye Gaye léegi nag dama ñëw ci wàllum cat gis nañ ne nit yi sëriñ si parfois duñ ko xet mais nit ñi ñoo koy xet ba bu ñu ñëw ci sëriñ di ñaan lu cat sax dañu jàpp ne moom xewal waru faa tukkee lu bari man de cat ma sonal fu ma romb ñu ne cat nangam bu ko tuddal la te gis nañ sëriñ su ko tuddal ku bëgg a tàqale koo cat am sëriñ soo xam ne ne cat moom kenn mënu koo dindi ci nit mu jeex benn yoon faaw day dikkaat lan nga ci tontu ak cat. waaw cat moom lu am la ndax yonent bi salaay salaam moo ko jàngale woon. ndax yonent bi waxoon na ci hadiis ni suulu maa fi xubóori minal ayni. man du ne woon ceerum ñu nekk ci bàmmeel boo leen xaajoo ñetti xaaj. ñaar ñi cat moo leen ko yóbbu. kon cat moom lu gëm la lu am la. te sëriñ si toog di ko waxee. saa su ne ñu ngi ciy muslu. waaw ci liñ xam. ak it lu ñu xam la. kon képp koo xam te ne wedd na ko rek daa xamul xam-xam wala am xelam daa sorul wala yàlla da ko nës dimbali rek. non waxuma sëriñ si dañ ko wedd dafa am sëriñ su ne maanaam dindi ko mu jeex benn yoon yombul quoi faaw mu ñëwaat. waaw cat moom du lu ñuy dindi mu jeex. loolu moom d'accord naa ci. ndax par exemple soo ñëwoon ci man tey. ma sanga sama sangaayu cat. li nekkoon ci lépp day deñ na. waaye nag da ngay wéy di continuer di ko jël saa su ci nekk. ak di ko wuti. ndax li tax mooy fi mu ne nekk gi nga nekk sa biir kër sol sa biir yére bu bees tax mu rafet. nga génn ñu ne la seex sa yére bi rafet na rek loolu rek cat la. kon cat day loo xamante ni saa yu nit ki xëyee ba yeew ci lalam. ànd naa ak moom ba mu tëraati lalam taxale ko moom. kon li ci gën rek mooy saa su nekk nit ki di wut lu ko ci aar. di wut lu ko ci mën a musal. ngir mu mën a jot ci yi war a jot ndax cat bu baree ci yow. dina gàllankoor sa wërsëg ci lu bare bari dina gàllankoor loo war a am ñàkk ko dina gàllankoor foo war a dem doo fa dem. dina tere sa mbir yu bare bare kon nit ki saa su ci nekk na koy nit ci góorgóor di ko def. li ma ci digle daal mooy képp ku ko mën weeru jot deel sangu ay cat. weeru jot ngay sangu ay cat waaw. dee ko def. jeex na képp ku ko mën daal dee ko def. ku ko mën def waaw même bu dul yow ci yow la ko jëlee fu mu ko mën la ko. fu mu ko mën a jëlee baax na ndax du man dong maa fi mën a sangaay cat bi. am ñeneen ñu ko mën de. waaw kon na koy wut di ko sangoo wala mu di ko jëfandikoo. cat nag bari na façon am na yoo xamante ni ay cuuraay la nit di ko suuroo am yoo xam dañ koy sangoo am yoo xamante ni nit moo la koy liggéeyal. waaw léegi lan ngay wax ci ñi nga xam ne que parfois comme boromu làmmiñ da nga dégg dafa am ñoo xam seen làmmiñ dafa am tooke loolu dafa am de. am na ñoo xamante ni làmmiñ ñoo xamante ni luñ tudd du baax am bët yoo xamante ni luñ xool mu yàqu waaw parce que yoon dafa xam ne ko almiyaa yaanu am na ci bët yoo xamante ni luñ xool rek du baax. mais nan ngay waxee leen ci cat comme par exemple nit ki bu ne yorul diwdi day soog rek mais yorul dara de borom làmmiñ bu waxee loolu moom après de contraire mu war a am nga yor bu dee yor nga ginnaaw da nga ñàkk li nga yor bu dee yoroo xam nga war a yor wala. déet bu dee ku làmmiñam bon bu ne yoroo dara. da ngay gën a ñàkk rek. da ngay gën a ñàkk bu dee yor nga. bu dee koo xam te ne bu dee yor nga. waaw bu dee yor nga. bu dee yor nga te làmmiñam bon yor na de. bu dee ni làmmiñam daa bon. waaw yoroo dara munu yoroo. da ngay gën a ñàkk. da ngay gën a ñàkk bu dee da ngaa yor làmmiñam bon munu yor nga. waaw li nga yoroon na dem. ah bon waaw noonu lay dem kon kooku moom nit day musu ci moom. dafa am làmmiñ ñoo xam te ne moom. lépp lu laal mu yàqu. te nit yooyu mën nañ bañ a xam seen bopp sax de. déedéet loolu nit ñi duñ ko xam loolu borom xam-xam yi rek ñoo ko mën a ràññee ci li ci dimbal nit ki mooy mu tënku ci kaaraange rek. loolu di duggaat ci biir kaaraange. kaaraange fi ne nit dina ko am goo xam te ni. dina ko tëj sax wërsëgam ba wërsëgam du mën a ñëw. léegi nag kaaraange googu saa yoo ko amee nag da nga lu bari ci cat dina wàññeeku ci yow. waaye nag yenn kaaraange yi itam baaxut. ndax di tëjaal sa wërsëg ba sa wërsëg du mën a ñëw. waaw kaaraange da cay baax mooy su dee looy sangoo guddi nga di ko sangoo. boo xëyee di sangu lu lay ubbi ngir mën a am dara. waaw. noonu la léegi booy sangoo kaaraange moom nu mu demee day wàcc booy sangoo ubbeeku mu yéeg wala. waaw kaaraange par exemple moom man li ma ci joxe man. ñi ma koy defal ñëpp guddi laa leen koy defloo. wala ngoon ñu koy def. ubbeeg yi ma ci joxe boo xëyee nga koy laal. xeetu sangu da nga dégg sëriñ yi sax da ngay sangu mu wàcc jëm suuf yi ñaan da ngay sangu mu jógee suuf jëm kaw. waaw xam nga loolu nag moom. kenn ku ne ak sa xam-xam ak sa mbir bopp. man daal li may joxe nit saafara ku ma saafara naa la wax ne leen nii ngay def ak nee. waaw. sa côté bopp daal waaw te li ma la waxee boo ko defee dañ ci gis njëriñ. ndax saafara lu mu baax am na noo koy sangoo noo xam du la jëriñ dara. rawatina alxuraan. waaw dafa am nu mu ko war a jëfandikoo. waaw. mooy sangu fu set beeg. sangu fu set moom mooy ci gën a néew. mais nit ku koy sangoo daa war a am nu mu ko partoo. ndax alxuraan képp ku koy sangoo di sumeeku ba set du la jëriñ dara. te loolu nit ñi bàyyi ci xel. du te setu.
képp koy sangoo di sumee ko ba set wecc. sumee ko ba set wecc. du la jëriñ dara. da nga war a am loo kiloot wala dara. waaw da nga war a am tubéy joo xam te ne. moom ngay sol. saa yoo sangoo alxuraan moom ngay sol. nga xam sa yaram def yaram naan alxuraan dafa laab. ñu faaw ñu ko war maa di ci bàyyi xel. waaw ñu bàyyi xel dégg nga li wax mu ne kuy sangoo lu am alxuraan lu ci ëpp am na ñoo xam bu ñu sangoo dañuy bëgg yaram yëpp fépp laal mu wóor. waaw yaram yëpp mën naa laal. te nga sol tubéy. waaw loolu mën naa ne. mën naa ne. jeex na kon dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax sëñ Abdou Lahad Gaye borom Irada kon képp ku bëgg a mucc ci cat ak yu mel noonu léegi bu ñu génnee ci cat nag dañuy attaqué directement kaaraange. maanaam kaaraange nit ñi nga xam ne que maanaam soxor nan iñaan nan am nan jot tal nan ko mën nan ko yàq nit yàqal nit yàq alal nit yàqal nit xet ak njabootam côté bu ne. am na ñoo xam ne que moom heureusement yenn sëriñ yi yenn xam-xam yi sax. tëlin mais am na ñoo xam ne ko moom buñ mënoon di faati nit faat nan buñ mënoon di rey nit rey nan buñ mënoon di yàq alal nit yàq nan xeet googu surtout ñi nga xam ne que dañu bëgg a wane seen doole ci ay affaire comme léegi-léegi dajee kenn ci soit muy homme de tenue nga bëgg ko wan sa bopp xeet googu mais yàlla du jox xam-xam ku soxor defe naa léegi côté boobu ku bëgg kaaraange bu wóor ku dal sa kaw mu mel ne balu teg si delluwaat boobu loo ci mën waaw kaaraange moom am nañ ci ñuy liggéey yoo xamante ne moom képp koo xamante ne yàlla dogal na mu yëkkati lu bon jëmal sa kaw moom kenn dootu ko nettali te moom ndax du ko fekk moom du ko fekk waaw lu wér la loo xamante ne moom ñoo ngi koy liggéey te ñoo ngi koy jëfandikoo yi li may wax nag ci kaaraange gi may liggéey yàgg naa ko wax te naa ko waxaat mooy ku yàlla nata dimbali nga am ko doo wax ma xam doo jokkoo ak man te yonente bi daa waxoon ne isa aradallahu sayn asamalahu yàlla bu nammee dimbali nit ki daf koy jëfloo ki yàlla nar a dimbali moom kaaraange wér nag mooy kii jël numéro Sëñ Abdou Lahad woo ko fexe ba gis ko ñëw ci moom képp koo xam ne ñoo ngi ci ñoom defal kaaraange koo xam ne fépp fooy liggéey loolu nit ñi bañ ak loolu la contre képp ku wax ci yow dara da koy gis ci saa sa dina xam ne wax ju wax ci yow wala def gi def ci yow moo waral lii mu wax saa yi sax yàq dër dëgg ma lépp lu waay wax ci yow kay ci kawam lay këppal ci kawam lay këppal te képp ku def ci yow moom day dal ci kawam te boobaa musiba la moo xamante ne dootul mën a leen boppam dara wala mu jëriñ ay mbokkam dara ci àdduna loolu moom lu wér la loo xamante ne moom duñ defal kenn lu bon ngir def ci ni lu bon waaye nag dinañ aar ni ba ku def ci moom lu bon mu këpp sa kaw waaw léegi da ngay dégg ñu wax diw gàllaaj gi dafa toj yow kaaraange googu day am foofu délai bu muy am mu jeex wala à vie la non loolu moom lépp lu ñu liggéey nit ki bu loo xasee liggéey ba jox la ko amul loo xam ne ay délai day jeex wala dara li ciy jeex mooy mu dem bu dee looy takk mu dem ba réer la bu dee looy sangoo mu dem ba jeex ci yow mais li fekk yaa ngi koy jëfandikoo boo sangoo mu jeex ci yow amul loo xam par exemple nga sangoo mbir ba mu jeex du dañ lay jox dara rek mu continuer tout droit il faut que ngay di wëlbatikuwaat di ñëwaat ñu lay defaraatal wëlbatikuwaat di ñëwaat ñu lay defaraatal loolu mooy li wér bu dee lu la jox nag nga takk nag moom li fekk yaa ngi koy takk di continuer nekk ak moom kenn du la mën a dara te li ngay sàkku dina waaw boo xasee dem moom jeex na boo xasee kay seen gàllaaj dina boo ko takkee tant de jours rek dina def lii quoi man sama gàllaaj moom du ma la wax boo ko takkee nangami fan xas na jàpp dootu demat waxuma loolu moom loolu moom man uma gàllaaj boobu waaw li ma am daal mooy li ma la tax nga takk ko saa yu fekk yaa ngi moom dina la aar bu dee kaaraange la bu dee wërsëg dina la xëcc la waaye saa yoo ko ñàkkee jàppan da nga koy rujuwaat rek comme ni ko am doon waaw jeex na kon ku am kaaraange ba pare nag bëgg bayra bu saf ci bayra laay dugg bayra dama koy boole bayra ubbeeku nga boole ma ci ay këyit ñoom ñëpp maanaam nga xam ne que diw conteneur yi day ñëw bañ a tag ci port bi oto yi muy jaay parking yi mu jar bañ a pënd bañ a poussière bañ fa fekkante terrain yi jar muy dem ko ñëw lu tax ci moom di dem ko ñëw ku am jot sax du ko jege maanaam liggéey bi dox bayra bu saf daal ubbeeku këyit ak yëpp bitim réew da nga ñëw ci bayra en manière générale waaw bayra moom képp koo xamante ne yàlla dogal nga bëgg ko waaw moo xam da ngay jaay waaw wala ngay jaayoo bayra bu saf sap laa wax comme bi ñu defal suñu bopp ñun wala bu ko raw rek saa yu jokk ñu des na defal loo xamante ne bu dee da ngay jaay képp koo dendal moom li ngay jaay li fekk jox kenn du jënd ci ñoom waaw loolu moom lu wér la loolu moom xam-xam la boo xam ne mag ñee ko fi bàyyi muy lu wér te am na lu ñu ci donn am nañu ci jàng yor ko di ko liggéey nit ñi di ko gis waaw xam nga sax moom duñ baaxoo di jël ci mbindum sëriñ bi di ko communiquer ci télévision wala ci internet ci yooyu lu ñu ciy defee wàllum baatin la doon ci biir ndax xasida sëriñ bi lépp di cee nekk loolu moom du lu sañ wax ndax lu mu bokkal ñëpp la
ak yooyu ah. waaw yooyu moom mooy yaakaar ak Fatiha di dox ci cat ak nangam ak nangam. waaw déedéet kii dama bëgg a bu ma duggee ci ay faj ak ñaan ak yooyu mbir yi damay dóor wax naa ne leer jéemu ma ko mënuma ko damay tooñ rek nii di kaf bañ ko ba sax buy waxati naan ma sëñ Cheikh yaay sëñ bi waaw. sëñ Abdoulaye Guèye borom Irada damay soob rek nii di kafantu nii rek mais mënu ma jéemu kon daal Bayra moom jàpp ma ne. ku la Bayra moom du ñu ko dàq ci réew waaye ñu ko sut ci réew mi ci leen bopp. ba doon lim ñett njëkk ñi ci bokk wala ci 5 yi. maam ñu ko sut rek xam nga yooyu du am solo ñu ko sut ci réew mi daal ci leen bopp. ñu ko sut ci réew mi. waaw ñu koy jëfalee xam nañ ne. leen yor lu wér la. parce que ñu ngi ko fi jëfal ñu ngi ko fi jësee. léegi ku nekk bitim réew nag ay kayit tëb nga xam ne dem na ba xaddi dugg na fu ne maanaam sëriñ dem na sëriñ buy def lu leer sëriñ buy def lu lëndëm su maan yooyu nuuraane fu ne dugg na fa ay kayit tëb ko xet kooku boobu loo ci man. waaw kayit moom mën naa ni nuyu naa Cheikh Naar Fall sama xarit. kayit moom mën naa préciser ni maanaam. sëriñ si ñaan ci kayit yëpp maa ngi ko dàq. loolu mën naa ko wax. ah bon waaw loolu mën naa ko kon at mi dinaa ci am 100 personnes yoo xam ne. loolu mën naa ko li tax ma di ko wax mooy. waaw li ma yor ci ab lim. boo xam ne dama la ñaanal ci kayit. waaw bari na bari waay boo xam te ne damay jàpp ne yeneen sëriñ yi kenn ñaanal ci ay kayit. ba ñaanal leen ci kayit yi pile ñaar ay photocopie carte d'identité xam nga kayit moom kii ñaanal ci kayit moom. kayit rek lay ñaanal moo xam kayit bi moo doon. même ba doon lijjanti fii ab carte d'identité sax ci police bi. waaw mënoo si jot si ñu ñaanal ay kayit la rek. permis kayit yi. permis kayit la. nationalité permis rob moo gën a jafe. waaw loolu li ñu si ñaanal ci nit kenn xamul nu mu toll. waaw moom ñu koy kii bëri na ñu ci sonn. waaw waa Paas Soumaré moom sa permis na gaaw ngeen yow yaa ngi sonné yaa ngi paas. ak ay kayit yoo xam te ne nationalité nga bëgg. waaw. wala nga nekk fu mel ne Amérique nga kayit dafay jafe. loolu li ñu si ñaanal ci ay nit kenn xamul nu mu toll. wàllum kayit moom damay wax ni. waaw. alxuraan dafa ne alaa bi zikri tatma'innul quluub. lépp loo gis ne ci ak ñaan lay jaaxee. moo tax képp koo xam te ne kayit moom da laa itteel. ak kayit gu mën a doon. waaw saa yoo jokkoo ñu sa aajo dina saafara. sa aajo faj. incha allah ci diir bu yàgg wala bu gàtt. diir bu gàtt la. lu gàtt la doon. lu gàtt waaw. ah jeex na gërëm naa sama xarit nekk bitim réew moo ñoom Cheikh Naar Fall Sayer Fall Seynou lii gars yi ñoom xam-xam nañ ki mais dama bëgg daal képp ku am problème bu kayit rek ak ka nekk Canada Malais ak ñëpp kon daal kayit am na ñoo xam ne dañ ne sëriñ si ni ñuy waxee kayit est-ce que xamee nañ ko noonu carrément. non xam nga réew moo gis mu ne. dafa am nu muy doon. parfois dafa am sëriñ si ko yombal la di wax quoi te yombewul. maanaam fi ne réew mu doon fu ñu nekk bëgg kayit. waaw dafa am looy jël ci réew ma. am looy jël ci nit ki boole ko turu ndeyam. loolu nag boo ko liggéeyee da lay jox lim. lim bi lay jox nag mooy ci nga liggéey ismu lay ensemble bi nga xam ne moom lay aajowoo. digal ko sarax yi mu war a def. mu def bu ko defee boo ko ñaanee ci kayit mu jaay si ne kayit su ma la waxee ne la ci lii laa koy liggéey sax na ko weddi. saaru inaa anzalnaahu. ci laay liggéey kayit. saaru ci boppam. waaw ci laay defaree kayit. ginnaaw tur yàlla yi ñuy liggéey. ak sarax yi lay génn loo nga def. ci loolu la nga koy liggéey te buñ la ko liggéeyee ala kulli àll da nga koy am. ni nga ko waxee ba sëriñ courtier du jekk tàndatu ji yëmu dugg inaan sa naaw. non loolu boo ko defee mënoo ko am. ndax leen lu ci nekk ab lim la leen koy liggéey. du ko def loolu mënoo ko xam. kun ko xul mënoo ko xam. jërëjëf kon képp ku xaddi woon ci wàllum këyit sëñ Abdoulaye Guèye borom Irada nee na bu sooba yàlla boo ñëwee fii sa yaakaar bu ci tas mosoo jàm ku la ci tëdd wala. déedéet man kay këyit képp ku mu mos a ñaan gis nga résultat. gis nga résultat waaw. jeex na képp ku mu mos a ñaan gis nga résultat. man dama bëgg nationalité américaine. loolu bu émission bi jeexee ñu wax ci. waaw dama wax mu gën a valable sa kii Joe Biden ko. bu ko defee nga gën a confirmer nit ñi sax ni ñaan ngi ci ñaan lu wër la. barke Rasulaay dégg nga ko. émission bi jeexee ñu Joe Biden ma ñëw ne la xool faale wu ma la suñu réew ëppale wu ma fi dara man maa ngi nii barke Rasulaay léegi sëñ Abdoulaye Guèye borom Irada numéro yaa ngi ci écran bi doon bind na bi di ci na te leer na ki bi ma bëgg a ñëw mooy wàllum rab gis na ne sëriñ si ñu bari dañuy harcelé rab yi. xamuñu rab ya tooñ wala sëriñ see tooñ. ba tribunal bu àttee rab yi moom bu fi amoon ñoo sëriñ si xam naa dinañ fa bari. rab li nga koy ji lépp moom la wala du moom wala rab moo sob rek sonal nit ñi surtout dafa mel ne rab est-ce que du jigéen ñi la gën a sonal ko ci góor ñi ak rab lan la mën a yàq ak ñaata fan nga dindi ko. waaw rab moom li ñu koy jiñ lépp moom la. waaye nag ñi jiñ rab. waaw ñoo xamul dina faj rab. mooy ñi ci wax. dañoo xamul ni ñu koy fajal. kan mooy rab dëgg. rab moom du question kan mooy rab. rab mbir la moo xamante ni. lu nekk ci nit la. loo xamante ni àndaaleem la. di ko defaral di ko yàqal. waaw li ëpp ci nit ñi ne da leen di yàqal. léegi nag képp koo xamante ni da ngay faral di dugg ci mbir mu yàqu. waaw wala nga am yaakaar yu bari muy tas. wala loo yaakaar ba jàpp ko mu xëy yàqu. foofu mën nga maa may leer tamit. waaw li may wax lépp looy lijjanti ci àddina wala bokk ci Sénégal
bu nee laa naa la woo moom bay boo nga seeti la ne woo ma daal man moomu gënal naa la woo naa la woo moom dañ lay fàtte nga hésité ñu coupé la nga bàyyi ñu fàtte la te mooy bu ma woowaat sax kon dinañ wax ku la wax naa la woo nekk bàyyi ma woo la mu leer kon ñi nga xam ne ko koo dégg ñoo ko naa la woo yu bari rek mën naa am rab bee koy sonal. fi ne nit ki. yenn saa yi mu am tëju koo xam te ne wala mu am jafe-jafe ci moo xam loo xam te ne rab rek moo koy rek. rab la waaw loolu nag lu ñuy dindi la ñun nag aaya alxuraan yi ñu koy fajee. fukki aaya ak benn lay jàpp. fukki aaya ak benn. buñ ko bindee lenn lu ci nekk am lim. ko ci jukki ñett rek ñu xam pour sëriñ si xam sa. buñ ko bindee. dinaa la ko leeral. dinaa la ko leeral suñ lu ko bindee. ba pare bu la ko joxee nga sangoo ko. waaw digtale sarax yi ngay génne nga def ko. waaw loolu daal dàqale ko yow. déedéet. waaw. te dootul ñëwaat. dootul ñëwaat ci yow. parce que am nañu sëriñ si ñu bari da ngay dégg koo xam ne que day dem fenn di sangu rab. ne bi may dem ci jiw moom bàyyi woon na mais après gisaat naa ko ñëwaat na mu mel ne rab daal faj ko ba mu dem nga dem moom yombul. de loolu moom loolu moom mu ngi aju ci sëriñ si rek. ndax alxuraan dafa wax ne walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu. yàlla nee na ku wér moom la. wér gi ngay wér nag mu nekk yàlla na di nga dem ci ku xam. la dal su boobaa dina yomb parce que saa yoo demee ci hôpital bi dem ci médecin bi mu lay faj. bu la xoolee xam ne sa bopp day metti doom bu faj bopp metti lay bindal saa rek bindal boo ko naanee rek boo toogee tuuti mu tane. fi ne faj noonu la yii ñu wax yëpp dara métti dara compliqué ci. li ci compliqué mooy ñi ci dugg. di waxee ni sëriñ si waxee. di jëfe ni sëriñ si waxee di solo ni sëriñ si solo. te li ñu wax dara du ci dëgg. loolu rek moo yàq mbir mi. waaye nit ñi bu di décoration ci wuti lu baax. ci wut lu baax. ak yaakaar. ndax ñaan fi leen ko fekk fi leen koy bàyyi ndax ad'uuni astajib lakum la Alxuraan wax. inna llaziina yastakbiruuna an ibaadatii sayadxuluuna jahannama daaxiriin. kon nañ di ñaanlu. tey seet nit ñi. ndax nit ki saa yoo digloo ay waxam. mën nga cee jëlee ni kii mën na maa defal ba mu ma defal. waaye koo gis dugg ci moom. say mbir du faju te soxees na day ak dem. te ñu bàyyi tamit ay sëñ boo gis. woo ko mu lay seetal nan bàyyi loolu. nit day yem ci benn sëriñ. boo gis résultat maanaam nga butu ak keneen. waaye bëggoon fukki sëriñ juróom ñu lay seetal loolu amul njëriñ. waaw xam nga nit ñi tamit. làmbatu la maanaam sëriñ si dañuy gis ñeneen client bi gis ñeneen man côté bi lépp solo mooy neen bàyyi xel leen ab sëriñ wax ci ay vaar ngeen jékki-jékki bëgg a maas noonu gi ba di nga tooñ sëriñ bu la deful dara loolu daal yaa ko teg sa bopp. nee naa leen ñi jiite réew mi ak ñi jiite woon réew mi ak ñi bëgg a jiite réew mi ak ñi leen jege ak ñi leen di woyal foo ci dem am na koo xam vaar ba ngi ci dëkk bi. amul dëkk bi nekk nag léegi bu day dem ba bu la nit waxee dëgg problème la da ngay gis ku fi jox rendez-vous ñu ne heure sénégalais maanaam suñu dëkk ci boppam moo xaw a yàqu-yàqu koo xam ne que faaw sëriñ si en jël ci seen wàll am na sëriñ soo xam ne que dinañ wax muy deñ am na ministre yoo xam dinañ wax muy deñ am na député yuy wax muy deñ am na artistes yuy wax muy deñ yooyu suñu société la kon nan fexe ba luy wolof naan du man doogu bokkuma caa ko gën kon bu maas noonu gi jékki-jékki naan sëriñ si nangam ak nangam ñi xam dara ñi ngi xam dara ñi xamul dara man li ma leen wax fii ku fiy toog te defoo résultat da ngay wàcc D2 nga gëm a ñëw résultat wàcc D3 dem ba CFA nag nga disparaître mooy loolu ñu am club ba tas naag yooyu sëriñ ba seeti la neen gis nga métier moo nekk te ñaan yàlla sax njaboot aw la ci di nga ko teg ci yoon di nga ko ñàkk ku jàpp ne sëriñ 2022 23 nga nag bay boo nga profité te xam ne mooy loolu sëriñ si bloqué nit ñi ngir yàlla jël seen xaalis bàyyi leen ko sëriñ si nga xam ne que dañuy baax ba jël xaalis nit ba pare kenn dootu leen jot bàyyi leen ko sëriñ si nga xam ne que balaa ñooy jël sa xaalis dañuy mel ne kuy maslaa boobu ñoo lay woowaat sax te bu ñu jëlee xaalis commencé wàññi engagement bi bàyyi leen ko ngir yàlla bàyyi leen yàq deru yeneen sëriñ si def lu baax kuy def lu baax nag yaay feeñal ñi def lu bon kuy def lu benn yaay feeñal ñi def lu baax bàyyi leen bloqué waat dem moo tax am na ñenn ñoo xam dañuy jël ay numéro yeneen di la fa woo jàpp la xoolal boo ko defee ñoo xam ne sëriñ bi waxul dëgg loolu dafa ñaaw jël leen xaalisu kii bu ko defee nga bloqué boobu ñu war na ci bareen am na sëriñ soo xam ñi ngi leen di wër di laaj fu mu dëkk yooyu dara àddina jaru ko ak di joxe mbirum photocopie ak lu ne ngir yàlla teg leen ko ci yoon te bañ a am na sëriñ soo xam ne que comme mbër yu mën a waxee rek wax moom dañ ci aay lool mais jëf moom doo ma sa dajeeg ku ne la moom ma defal ma gis loolu amul sens fexe leen am résultat sëriñ Blanque borom nga yàlla léegi nag ñu ñëw nag ci ki nga xam ne que tooñul ba dugg kaso wala koo xam ne que famille la boo xam ne que dañu am problème mu yoon di dem ci xeetu kaso daal ku ci bëgg a mucc ak ku fa nekk bëgg a génn de waxuñu nag kuy tooñ loo ci mën. waaw kaso moom képp koo xam dafa nekk. li ñu lay defal suñu la ko defalee. boo ko lekkee suba. waaw.
doo ko fa demee woon ak ngoon wala bëccëg. ak ku mën a doon. ak koo mën a doon. moo xam da ngaa tooñ moo xam da ngaa tooñ dugg fa wala ñu tooñ li nga dugg fa ak ku mën a doon rek. ak ku mën a doon. saa yu ñu ci jëflantee li ñu lay jox moom doo ko demee woon ak mukk ca kaso bi. waaw loolu moom lu wér la. yaa ko wax de. maa ko wax. maa ko wax kay. ni nga ko yombalee nii ko laa bëgg wax ak loolu li mu jafe. déedéet loolu du dara. si sax xam nga wax naa sànq ne la xam-xam bi. du lu jafe. du lu jafe. li jafe mooy yow mi toog. di ko wax. te xamoo ci dara. waaw nit ñi di la ci woo di la jëkk si alal di la ko jox. loolu mooy la jafe. mais man mii toog jàngi xam-xam jàng alxuraan ba xam ko. nga xam ne tey fu mu doon woote naan dañ fay tari alxuraan ñi mën a dem jël sama engagement. jël sa engagement. te xam ne lu mu fay teg mën naa ko gañe. dem jàngi ci xam-xam asrar du problème ci man. moo ngi mel ni sage-femme bi nekk ci hôpital bi. képp ku ko indil mu war a accoucher dina xam heure bi mu war a am doom. te bu am doom dina ko taxaw ba am doom jàmm ak salaam. loolu xam-xam bu mu jàng la. loolu xam-xam bii noonu la mel. boobu da nga ko maîtriser daal ba mu jeex. loolu jàng la xam ko rek. loolu jàng xam ni ma mokkale Faatiha ni laa mokkale lii ma lay wax. ak ni ma koy defee. ni nga koy def ci kàttanu yàlla. kenn mosu la ci. kenn mosuma jëlee. te. dëggoom la képp ku ma jël engagement ne la li nga ma sant mën naa ko. ak léegi lii mën naa ko saa yu ñu jëlante maa yow da nga ci am résultat. dégg nga même pour tëj bitim réew sax. ku foon la mën a tëj laa ci àdduna li ma la jox su ma la ko joxee. boo ko lekkee doo fa dem woon rek. loolu koy lu leer naa ne la moom amu ci sàkk. waaw. yaa ko wax kon nee ku bëgg a mucc ci kaso nee na boo ñëwee lim lay jox. bu dee nag koo xamante ni dema ko kaso. te da ngaa jubari. wala nga jub ba pare bañ a dem kaso. waaw am na fi loo xamante ne bu ñu la ko defal tamit doo mos a dem kaso. doo ko mos a dem kaso. waaw. fagaru nag moo gën. fagaru moo gën faj. waaw kay. bu doon tëj tëj ah. waaw barke Rasulullah kii moom day défendre tëj tëj yi sax ñi ngi def tëj tëj loolu moom danaa ci kii ak yow tuuti nga xool lan boo ko def tëj tëj nga kii ko mais benn affaire am na da nga ne doo ko demee toilette. léegi nit ki doo ko fa demee laa de. doo ko fa demee. du ko fa demee. waaw ca kaso ba. ca kaso ba. waaw. waaw li mu bëgg a wax mooy nit ki bu ko lekkee pare bii seere na nga xam mënul dem toilette toog rek. non exemple loolu li ñu ci jublu mooy suñu sax. xam mooy day du gaaw loo xamante ne exemple xam nga ni saa yoo xëyee di ma la ni saa yoo xëyee boo lekkee. waaw faw balaa ngoon na nga dem war nga dem toilette moo tax man la kuy seere nag nga xam mën naa toogi fan. waaw mais seere moom ni du dëkk. seere ni du dëkk. ah booba ma xam ne ca xam la bu ko defee une semaine. xam nga seere ni du dëkk sax di. déedéet ni du dëkk. ñoo xam ne que dañuy seere rek. xam naa baay ñoo xam ne que bu demee màggal Tuubaa mën na toog ñetti fan du dem toilette xam nga émeri da ko jàpp xam ma ñu jàkkaarloo man di ma xool sax kon daal du ko fa demee kon dégg ngeen kaso li jox sëñ Abdoulaye Gueye borom Irada képp kuy agressé nag loola di leen wax ne baatu gëree amul njëriñ de ñin fi doon wax ay gëree yëpp deenam fàttu ngeen amul njëriñ tappet yi ñooy dund di am jàmm bëgg leen jàmm wut jàmm kuy indi fitna sax ngeen bàyyi ko fitnaam am na tur yu commencé woon i am na ay tur yu commencé ay yooyu yëpp gëree amul njëriñ baatu gëree ñu naan diwa fi def lu kenn sënta wax nga wax ko yaay dof bi lu kenn sënta def nga def ko yaay dof bi bàyyi leen xel bu baax lu leen di def mu dëppoo lu leen di jëriñ bu baax a baax a baax léegi ñu ñëw nag ci wàllum nopp jigéen bi bëgg góor takk ko ba lu mu ko wax mu ne waaw ak góor bi nga xam ne que dafa bëgg jigéen jot ci mooy ñi nga xam ne mbëggeel indo yi daal sonal na leen ñuy jënd ay pizza yu dul jeex lu rafet ñu jënd léeg-léeg ñu jënd ay lanati di jënd lu leen daal di joxe rek maanaam ñu tudde leen ministre des finances comme jigéen ñi góor ñi nga xam ne dañuy joxe rek mais mooy loolu quoi waaw noob moom noob waaw bu dee ci cadre bëgg nit waaw ngir mu bëgg la nga bëgg comme par exemple yow nga doon bëgg ci benn soxna waaw man moom wax dëgg yàlla mu bañ man dañ maa tàmm bëgg mu tàmm moo di bëgg moo tax waaw exemple laa lay jox rek non non taxawal tamit foofu man ma wax may ma leer na gis ngeen góor ak jigéen yépp man maa bëgg nga am fulla ku la bëggul bu mu la fulla ku la bëgg bu mu la gën a gore man de wax dëgg yàlla Rihanna sax jarul ma di ci ñaan la pour jot ci moom ci àddina nit da ngay xaw a gëm sa bopp tuuti ak ci ñëwoon nga def bëgg waaw nit loolu du gis nga gëm sa bopp ndax nit moom warut a gëm boppam nit du gëm boppam di gëm yàlla pare gëm bopp non pas gëm yàlla sax nit day xam boppam xam bopp ok waaw parce que boo gëmee sa bopp mooy dugal ci yeneen musiba nit da nga xam sa boo xamee sa bopp mooy tax nga xam li ngay def parce que am li ngay wax ni damay dégg ñu naan diw dafa liggéey nit ba takk ko après ba mu génn ko rek ndaw sa bàyyiwaat ko xeetu gàllaaj ga toj na du ànd loolu ak sagoom xeet yooyu quoi waaw nit daal moom boo ko bëggee waaw te muy lu baax mën nga cee ñaanloo ba jot ci waaw rawatina muy jigéen ju baax te comme fi ñu toll jigéen dafa jafe mais loolu est-ce que ki dem di ñaan la pour jot ci kenn doo xaw a faible tuuti mu mel ni kii moo la gën loolu du faible sax loolu gën yaay moo la gën papa moo la gën parce que ñaan loolu pour jot ci yow nga ñaan la pour jot ci moom loolu xëy na da ngaa gis boo gisee jigéen mu am yar ami teggin
te jafee jot ñëpp bëgg ko war nga jaa mën a bëgg dem ñaanu si ngir jot si ndax lu baax ñëpp ko bëgg waaw bu dee nag loolu la moom muy ko góor wala muy ko jigéen boo ñëwee li la ci defal bu ñu la ko defalee waaw ala kulli boo ko doon xëccoo ki président sax da nga ci jot barke rasul équipe nationale yi nga xam ne jigéen ñu bëri dañ leen teg bët sax day ñàkk da nga ci jot parce que am na waaye nag li ñuy bëgg a jaawale boobu tuddee waaye yow joueur boobu takk na jabar joueur équipe nationale la waaye da doon xëccoo ko li ñuy jaawale mooy maanaam noob ak takk ak tasxiir dañ koy jaawal du bokkul noob mooy nga bëgg jigéen ñu defal la ko nga mën ca jot ba jigéen bëgg góor ñu defal la ko nga mën ca jot wala ñaar ñuy dencante di sëy ngir bëgg sa borom ko gën la jub Tektal TV ñu ngi may gaañ de studio soxna may waaw bu fekkente ne nag maanaam tasxiir la mooy nit koo xamante ni da ngay liggéey ci moom maanaam nga def ko loo xamante ne daf lay gën a fonk ba yow maanaam liggéey bi ngay liggéey bu baaxee bu baaxul yëpp da koy reconnaître loolu lu baax la bu dee takk nag mooy ma bëgg ci yow tey di alal bëggoon laa lépp xaalis wala mu soxla ci yow dara loo xam ne su ma la ko laajee sa coobara nga lànk nga dem ci sëriñ bi ni ko damaa bëgg diw nga defal ma ko nangam mu takk la ba nga xamante ne yow bu ñëwee wax la da ngaa waaw ñett yooyu la ñett yooyu benn bokku ci lépp lu ci waaye bëgg nag ci yooyu boo jokkoo ñun insha Allah taala am na mais sa ragal yàlla moom nu mu demee noonu yow daal dafa am na sëñ gër yëg quoi déet xam nga lépp lu ñu def moom ci yàlla lay dépendre waaw li ñu koy xam-xam di ko téye suñu loxo di ko bind nit ñi du leen ko defal déet mais am na sëñ soo bu ne noonu du ma def nii kasa ko tooñ du ma ci fa dugg ay ñaan lu nangam damay xool ba xam bu dee da ngay moy moom du ma ko nangu bu dee da ngay kii mais yow da ngaa doon sëriñ déet xam nga man du ma wax loo xamante ne fii boo ma wooyee ma wiiri wér dama wax loo xamante ne fii boo ma wooyee téléphone loolu laay waxaatee te mooy li wér waaw comme man neexuma jot téléphone boo ma jotee day leer moom moo tax wax ji maa bëgg mu leer nañ waaw jax na sëñ Abdoulaye Gaye borom Iraada dégg ngeen li mu wax bu baax a baax kon ci nopp kon daal même yow tubaab boobu nag ngodd lu mu wax mu ne waaw yëpp mën nga noob daal képp koo xamante ne sa bopp ci kaw la jëm say tànk kër suuf waaw boo ñëwee ci man sa aajo fay waaw loolu moom loolu léegi yow joueur boo bëggoon nag boo xam ne que moom au lieu que mu nopp jigéen mais day nopp Ancelotti ak Perez pour nga xam ne que day dem football Real ci force di dem titulaire ci force jox la tur yooyu loolu du nopp loolu not la bu ñëwee def ko boobu da koy def waaw bu ñëwee def ko mu def waaw ak Rasulullah saa yi ma ne bàyyi Liverpool kon dem fee gars yi saa yi bés kii nu mu tuddati Perez ak ñoom kii yëpp boo war Real nga ñëw nangu 10 bi def lépp def lu la neex Modric moom mu ngi 38 xam naa. day dem kii par exemple comme Sadio Mané moom la. waaw Sadio Mané waaw. fi ne fekkoon dañoo différent ci wàllu woowu. waaw. équipe bi mu nekk. waaw moo fay nekk chef booba. moo fay nekk chef. waaw ay ñoom Salah yëpp dañuy jébbalu ci force. lu xew moo leen ko jox booba ñëpp a jébbalu ci moom. même coup franc yi penalty yëpp ñu ngi ko jox. lépp même bu koy raté ñu ko di ko jox. lépp laa waxee. club di kii di maslaa moom. lépp laa la waxee. Sadio Mané di mën dóore penalty sax comme ni Neymar dóore du ko def. waaw moom kay bu ko neexee sax. fi équipe bi war a ñi war a football sax bu ko neexee mu jox entraîneur bi ni ko classé nangam. classé nangam. te moom lay def. tëj la am ñu supporter rek yëpp. loolu du caaxaan sëñ sax. tabaraka ndaw baax Sadio Mané xoolal li ñu kaas nag naan sargal lan la defuñu la nii Salah da laa yab day masla kii nii na lii la man sa baat ci kaw loolu kay bu ko jëree jërëtul dem Real moom nga toog di bu la neexee nga yónnee club ne ko dafa ataaya mooy mën na nekk. loolu lépp mën na nekk loolu dara. loolu dara non maa foo. non Sadio Mané ngir yàlla sax bi la Sénégalais yi yéene sa yaru gi baax na tuuti quoi mais comme dana bëgg nga téye Liverpool sa loxo kii nag nee na mën nga ataayaloo club yónni Salah nu mu tuddati sa buntu ne nga wax Arnold na la xaar ci buntu bi kuy dugg nga ne ko damay nelaw nga wax kii nu mu tuddati Anderson ne ko demal jël ma sama gan nga nekk fële aéroport yónni ñoom ñëpp nga xam ne jël capitaine bi di tàkk nag yëpp mën na rek. xam nga note moom du ay caaxaan. yooyu xam-xam la yoo xamante ni. bu ko defee moom day jël dirigeant Liverpool yëpp jox dafa xaw a raar ci jamono ji. waaw ndax ñu koy mbubboo dafa bari. ndax Sëñ Tuubaa daa waxoon ne ine fa sumtu raaxati li sumuti noppi noflaay bi ci nekk ku ko xamoon da nga koy dëkke moo tax daanaka yenn wax yu bari sax du am njëriñ. du am njëriñ jëf ji rek moo am solo. li Sadio Mané bu jàppoon ay sëriñam ñoo la gën a aay nag wala am yaakaar nga ne mënuñu la. non loolu moom gëm-gëmu nit ki la rek. waaye daal li ma wértu wóor mooy. lépp lu ko sëriñam defal mënees na ko defal. mën nga ko defal lu ko raw. lu ko raw. lu ko raw waaw. barke Rasulullah non bu kii ñu jël gàll tamit mu yónni ñoom Neymar ak Messi côté boobu yëpp léegi da nga yor jaaro nag sa jaaro lu mu ci njëriñ. waaw sama jaaro moom bokkut ak jaaro yi gars yi doxam. loolu moom. wax naa ko sax naa ko waxaat yu mu jaaro fara fara. jaaro bu kii nga yor. jaaro laa yor boo xamante ne moom. kenn ko takk di ko amee sa wërsëg dina yokk. sa wërsëg dina yokk dana am kaaraange. te am na bu ma ci liggéey boo xamante ne bàgg la boo ko takkee fi nii koo nuyu. da lay sopp topp la moom. tuddoo la bàyyee. da lay sopp topp la. da lay sopp topp la.
waaw moo tax fi ni jaaro bii du ma ko faral takk fii ndax fii damay nuyu nit ñi fii la laa koy def waaw am na ñoo xam ne bu ñu la toppee ni la jël te du benn njëriñ waaw moo tax fii lay nekk la ilaha illallah kon yow mën a dégg yow boo bëggoon takk ay ñoom Rihanna Beyoncé yëpp day yomb ci ñoom da nga leen am na ñooñu sax moom sax bëgguma leen moom waaye exemple maanaam ñi nekk fii ci réew mi te ñu jàpp ne nit ñu am daraja wala ñoom maanaam képp koo xam ne yàlla dogal ñu gisee maa yow bu ma soxla coo mën a ko waaw lu wér laa lay wax am na kilifa nekk fii ci réew mi ñoo xam te ni soxna yi nam bàyyi jëkkër yi nam ci man mi ginnaaw yàlla lay jar ci loolu maanaam pour mu sotti waaw loolu moom lu wér la non kontaan naa ci kon jaaro bi moom lu ko yàq jaaro bi daal moom li ma la wax lenn la waaw liñ ci wax moom du ak ndamu du dara ndax alxuraan dafa wax ne falammaa jaa amrunaa najjaynaa saalihan wallaziina aamanuu ma'ahu bi rahmatin minnaa yàlla nee na su ma la mayee bul ne mukk sama julli la mbaa sama wérd yi mbaa sama naafila yi mbaa sama sarax yi mbaa sama koore na nga xam ne yàlla neex mu may la ko liñ ci am nag di ko def nit ñi di ko gis yàlla nu ko xamal ñu xam ko di ko def yàlla soob mu may ko mu ñu ko def parce que jaaro li tax ma ci insister dafa am sëriñ soo xam naka léeg-léeg dañuy jël jaaro xam nga nag tegtal moom benn sëriñ mën naa laa wax sax léeg-léeg parfois sa kër ña fa nekk kenn ka lu mu sol ak nangam bu dee ñaata nit dafay nekk parfois ñi fa ñëwul ci journée bi lu bari dama koy xam ci ak sutura mais am na sëriñ soo xam ne kalaame nan maa ñoom ci jaaro ngir yàlla nit ki boo demee ba koy jox jaaro mu fay la ci yenn xaalis yi nga jël kéetu yuñ bindul dara wala kéetu soleil di ko defal dafa ñaaw ci sëriñ di ko def bu leen bàyyi leen tappale yi loolu yow jëlal kun bind fa kun fay kun wala nangam bu ko defee sax ñu xam ne lii la parce que jaaroo ak xalwa ñoo xaw a nuru dugg xalwa ñoo xaw a nuroo ci sëriñ ki koy def day sérieux ki koy defal rafet njort ñaari la parce que d'accord ma ngay ubbi jaaro di xool li ci nekk mais tamit sëriñ tamit war naa kii ba li muy def ci jaaroo nit ki bu ko takkee rek gis njëriñ ba du jar mu koy jéem a ubbee di xool lu ci nekk mais sa jaar daal kenn du ko takk di ko réccu dégg nga xam nga jaaro yi sax moom du loo xamante ni da ngay ubbi di xool dara yu ma xamul nii lañ koy liggéeyee ñi leen nag waaw am na ci yeneen façon yoo xam ne du mel nii mais ci ëpp nii lañ koy liggéeyee mais góor jigéen yëpp mën na ko takk góor jigéen yëpp ko mën a takk kii bu la ko xasee jox amul dara lu ko yàq xanaa mu réer waaw nit ki mën na ko takk di sëy sax dara du ko yàq bu nga ko xasee ba nandal ba liggéey ci li ñuy liggéey pare jaana takk amul lu ko yàq la ko yàq mooy mu réer rek ko yàq waxtu benn dab nag mu ñëw ci bi nga xam ne que ñu bari dañ ci xat di jàpp ne man ko yombul te ñi ko bëgg bëri muy wàllum kattan néew kattan góor buy gaaw yegg ku mënul dara ku li mu yor mel lu gën a tuuti ku bëgg a yokk awar xeet boobu nag koo xam te ne li nga yor day dellu des koy faj ba mu dellu si ba gudd koo xam te ne li nga yor say siddi dafa néew ba doo mën a yëg sa bopp des koy faj ba nga mën a yëg sa bopp bu baax a baax koo xam te ne da nga gaaw a yegg kuy gaaw a yegg dañ lay faj comme kuy combat Balla Gaye gars yi bëgguñu ko maanaam boo doon am par exemple ñaari minutes si soxna li ñu lay defal suñu la ko defalee mën nga am fukki minutes wala fukki minutes juróom soxna waaw am na ñoo une heure de temps waxuma une heure de temps yooyu nag une heure de temps waxuma ko waaw yooyu waxuma ko lu nit laa wax yoonu maanaam loo xamante ne koo dégg na xam lii xam-xam la lu wér la fukki minutes juróom koo xamante ne da ngay gaaw yegg mënees na la ko defal ba nga am ñoo xam dégg naa dañuy jël garabu tubaab nag rax ko te yéen garab non man li may def du ma ko def yooyu man li may def ci ndawal laa koy def ci ndawal benn sëriñ fi toog di def kàttan ci ndawal mi man ci ndawal amut ay alxuraan yi muy jàpp suñ ko bindee ba boole ko moom togg ko ba mu ñor muusal ko foo mën a nekk ci réew mi ñónnee ko boo ko xasee jëfandikoo ba pare ba kere ngay faat du ñàkkati kàttan dégg nga loolu moom lu wér la moom ku nekk bitim réew yëpp mën na ca bu nekk bitim réew dañ koy àmbale ba mu jëkk nga yónni sa ndaw ñu jox ko ndawal nga ko yónnee wala ma wut ndawal boppam lépp maa koy defar moom amul lu si ndawal ba pare maa koy def bu dee ne maanaam dangaa seet yeneen moom mën nga wut feneen maa koy def ok Amérique dégg naa lekk dafa dugg fi mu nekk nii ak foo mën a nekk daal ñoo koy def moom waaw loolu daal mooy lu wér lekk si delloo waaw yow mi nekk États-Unis mais daal ku ko mën a yor moom du ñàkkati kattan mu ci àdduna barke Rasulullah léegi waxtu bee dab looy tàggoo bu dul tàggatoo dugg na ci yi doon kii yëpp koy sant ko gërëm yaa ngi ci Tektal TV ngeen abonné Tektal TV bés close bés bu si émission bu ñëw ngeen am ko barke Rasulullah waaw xanaa sëñ Abdoulaye Gaye borom Iran émission bi neex na gën a sant yàlla rek sant Serigne Touba bu baax a baax ci def gi mu def ñu bokk ci moom doon ay murit ñaan ci yàlla lépp li ñu fi wax mu nekk njariñal doomu aadama yi nekk suñu njariñ yi ni nga kaaloon koy roy sëñ Abdoulaye wala waaw lii moom noo dellu suñu turandoo rek waaw di ñaan it yàlla ci biir réew mi jàmm am fi xiiwal am fi sutura am fi teraanga am fi di jéggul nag mboolem borom xam-xam yi nii seetaan te xam ne lépp loo xam te ne lu dëng la mën nu ko jéggal suñu ñàkk xam-xam la lépp lu jubir ñu xam ne yàlla la soob mu def ko waaye du suñu jëm di la sant di la gërëm suñu
ndax li yàgg nañ ko waajal waaye tey la ko yàlla dogal du ñaan képp koo xam ne yàlla dogal nañu jokkoo yàlla na sa aajo faju di sant di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu masha Allah gërëm maam Cheikh Anta Babou ki nga xam ne ko dafa la jikam ngeen ànd waaw suñu maam Cheikh Anta moom sama xarit la ñëpp maa ngi koy sant bu baax te di ko gërëm bu baax a baax di jaajëfal ñi nga xam ne que ñi ngi seetaan Tektal bu baax a baax Ousseynou Ly Allemagne ak Ousseynou Ly sama xarit Mami d'enfant France Paris Sayer Fall Espagne nu mu tuddati Ñaaña Ja Allemagne Dieynaba Jabaate Allemagne nu mu tuddati Amérique moom kii Samb Mor Samb Fat Diop Amérique Tamsir Diouf Maroc Malick Jité Grèce ñi nga xam ne dañu bëgg Tektal bu baax a baax Cheikh Nar Fall Italie Vieux Espagne gërëm nañ ñëpp Pape Moussa Touré di football moom tamit moo nuy indi mooy sëq ak joor la ci jox Pape Moussa Touré mooy Coupe de France la Coupe de France Fédération Football France moo tax ñu sol ko bu baax a baax yi nag jox nañ sëq ak joor bu neexee jox gaa yépp ñuy sol Pape Moussa Touré ak Mounas Cissé Mounas Touré di magam nekk ci Patte d'Oie gërëm nañ ko Pape Moussa suñu xarit bu yàgg koo xam ne que dafa baax moom dinañ dem seeti ko sax bu baax a baax kii tamit Mahmoud Diallo mbi football tamit moom bëgg naa mu dem Real ñaar ñi te bëgg naa ñu dem ci club yu mag yi de dañ may toppatoo gis nga Mahmoud Diallo parfum yooyu ñuy di def 1 million boobu la indi ay moyen Marseille yu bees ay dàll yoo xam ne que dàll yi li muy jar moom xam ma nangam euro la gëm ma ne Cristiano sax moom may dàqale ay dàll ci yooyu la may jox yu dul jeex may dagg ci paquet bi naa leen ko woon Mahmoud Diallo ñëpp bu mu bëggee woon li ñu indi dañuy réer ak Mami d'enfant joxe na lu ne bu baax a baax a baax dàll yi Mami d'enfant la yëpp Mami d'enfant kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax waa France ak suñu xaritu footballeur yi yëpp bu baax a baax yoon bu mujj ci biir émission bi ñu yox la numéro sëñ Abdoulaye Gueye borom Irada dafa 77 845 83 05 77 845 83 05 beneen bi 77 381 10 15 77 381 10 15 numéro yi am na WhatsApp mun nga fekk ko ci Touba Madiana nga dis ko soxla lu mu ci man mu def ko léegi ñu bàyyi yàlla nga xam tëlewul dara te mën na lépp boo ko bu nekkul foofu dina nekk Nord Foire woo ko rek ba pare audio yi tamit bu ko yeexee jot nga dolliwaat beneen ci kaw wooteel parce que ñi koy soxla day bari sëñ Abdoulaye Gueye borom Irada nekk ci Tektal TV gërëm nañu sëñ Abdou Samad Mbacke Soyibu di suñu xarit sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Akhlaq sëñ Jili Fata Falilu sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fallu ak sëñ Abdoulaye ak Alaaji Baara ak sëñ Cheikhouna ak sëñ Saliou ñëpp gërëm na leen sëñ Abo Xalif sëñ Fallu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér sëñ Muntaxa Mbacke di ko ñaanal loolu mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ak sëñ Basir Mbacke Abdou Khadre ak képp ku bëgg lu baax ak bépp kilifa diine Tektal TV télé tollu ko fii ñu émission bi ñu doon dal sëñ Abdoulaye Gueye borom Irada Baye Massamba Diop nekkoon ci équipe technique bi Oumy Kane yaay moom saay baayam mandawee magam Cheikh Abdou Rakam Petit Sow Gaw Sow nekkoon ci équipe technique bi mère Khady Ndiaye mamee Rakam mu kañ des amul bayra docteur Wade borom këru Ganga Wade tournage bi ñëwul soxna May Diop ci réalisation bi sëñ Fallou gërëm nañ ko ak ñëpp Tektal TV télé tollu ko fii ngeen abonné kum neex bu abonné njëriñ leen yor ñun ñooy togg di yàq yor bës bi nga xam ne que kenn du ko forcé émission lëpp boo xam lépp njëriñ lay doon sëñ Abdoulaye Gueye borom bi daal jaajëf